asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci bés bi di leen balu àq di ñaan sunu borom tabaraka wa taala boole nu baal jéggal nu suñu bàkkaar nangul nu suñu jàmm ci barke Serigne Touba. ni nu ko baaxoo defee ak yéen at mu jot fii ci jumaa yi Touba Daarul Minan tey ñu indi julli korité 2023 ci ndigalul Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke mi toog a jotaayu Xaadimu Rasul. yàlla na sunu borom tabaraka wa taala def mu yàgg koo toogee te mu dolli ko ak wér te wéralal ko ñi ko wër. noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Mudu Abdoulahi Mbakke mi nga xam ne mooy jawriñu liggéey bi ànd ko ak bokki taalibe yi ni mu ko baaxoo defee. xam ngeen ne ndigal li mooy saa yu waxtu wi jotee rek sëriñ bi day génn ànd ak bokk yi ak ñim fekk ci jumaa ji ñu ànd joxe farata ji wala sunna si. bu noppee ni mu ko baaxoo defee ak nun mu tàbbal ci ay kàddu. tey jii nag sunu borom dafa dogal sëñ Mudu Abdoulahi bi mu ñëwee ànd ak mbooloo mi mu àndal ndigal li mu jot ci sëñ bi mooy sëriñ Muntaxa Mbakke moom sëñ Maam Mor Pakala moo jiite ñaari rakka yi. bi mu noppee nag sëñ Mudu Abdoulahi teg ci ay kàddu. Allah Allahu akbar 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 sami Allah Rabbana wa lakal hamd Allah Allahu akbar Allah Allahu akbar Allah Allahu akbar Allah Allahu akbar. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum. Alhamdulillahi kathiira wa subhaanallahi bukratan wa asiila. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi nuyu bokki jullit yëpp yi fi teew leen ndokkeel ci bis bi ci ndokkeel suñu bopp ci ndokkeel bokki jullit yëpp leen ci baloo xiitam di ñaan suñu borom ba nu jéggal ñëpp ci barke weeru tedd wi nu bàyyi ko di weeru ngëneel di weeru yërmande di weeru njéggal yàlla suñu borom nangul la ko te yàgg ko fekk yàgg ko teewe suñu borom dinu kàttanal ñu di ko mën a joxe ak di mën a joxe farate yëpp yu nu digal tam dinu fegal lépp lu mu nu bañal sëñ bi daa joxoon digal nañu bu ñu si maam jànge xuddi mu nopp ñu teg ci kàddu yi soññee ak fàttali gëm daanaka fàtte xaju fi ndax weeru day soog a dee rek li nga xam ne moom la suñu borom digli ci weeru koor wi moom la digli ci weer yëpp fukki weer benn jër yëpp loolu la ci digli nan ko doon defee di ci farlu ak di ci xamee lu baax luñ xam ñu di ko jéem a def loolu rek lan war a wéyal ci weer yi ci des yëpp ngeen tey fonk farata yeeg sunna yeeg
ngëne yi ñu ci mën a boole ñu da ko boole yante sarax yeeg dimbalante yeeg jéglu géeg lépp lu baax lu ne nim ware ci weeru koor niñ ko xamee ci weeru koor lañ ko xamee ci weer yëpp konoon bokk góorgóorlu bu baax a baax te di ci soññ waxtu ñu di ci soññ nga xam ne nin ko doon jéeme ci weer wi rek lan war a wéyal rek te ñaan suñu borom dimbalenu nag kàttan lu ba mën a sax ci ndigal faw ko ñaan ci barke Xaadimu Rasuul sëñ baa ngi santaane bu baax a baax ñu ba góor ci li nga xam ne moom na fi indi bàyyi na fi rek muy jaamu yàlla muy jaamu yàlla noonu ci bokk góorgóorlu bu baax a baax a baax tey ñaan itam rek moom mi nu yàlla booleel muy sun kilifa yàgg fi lool rek te wér te yàgg ànd ak moom liggéey bi nga xam ne moom bu fa yàggee ndimbalal jullit ñëpp lay doon yërmande jullit ñëpp lay doon yal na ko suñu borom bàyyi fi suñu kanam mu yàgg fi lool ak noonu te yàgg ko fekkee itam te suñu borom nangul ko bépp jullit itam rek jërë ngeen def asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. loolu mooy kàddu yi bàyyikoo ci Serigne Modou Abdoulahi moom itam nu ñaanal ko bu baax sunu borom àggaleel ko yéeneem te guddal aw fanam dolli ko ak wér ndax itam nag yaakaar yi nga xam ne kilifa yi am nañ ko ci moom ci barab bi ak ni mu ko taxawoo yaakaar la joo xam ne dañu ñaan yàlla mu dëppale ko yéeneem moom itam yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal ay kilifaam yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér. ñu delluwaat di santaat bu baax sunu bokk yi nga xam ne naka jekk noonu ñoom ñooy ànd liggéey bi sunu jëwriñ sëñ Modou Dieng Asta nga xam ne moo jiite barab bi Baye Fallou Diop noddukat sëriñ Mor Mbay noddukat sëriñ Muntaxa Jaw noddukat ak Babacar Faye ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen ndokkeel bokk nañ ci ñi nga xam ne nekk nañu fii sunu kilifa yi nga xam ne nag mooy jëwriñ ñun àndal liggéey bi ñu di ci tudd Baye Sëriñ Sey moom sëñ Muntaxa sëñ Moustapha Dieng Daaru Minan Xasaayit sëñ Mbacke Fall sëñ Muntaxa nuñ fàttaliku bu baax a baax sëriñ Muntaxa Mbay Plâtre nga xam ne noo daan ànd liggéey bi ci at fan yi nu weesu rek la wàcc ab liggéey noo ngi ñaan ci barke bés bi suñu borom dolli ko yërmande ak njëggal sëñ Abdou Jaxate moom itam bokk ci jëwriñ yi ñoom ñëpp noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal di ñaan nu yàgg ko ànd rek ci ndigalul sëriñ bi ci barke sëriñ Touba di sant itam bokki presse bi suñu bokk yi nga xam ne ñooy waa Istikhama ak waa Info ak waa Benno FM ak waa Fawsu FM ñoom ñëpp noo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan nu teewee ko ay déwén ci barke sëriñ Touba seen mbokkum taalibe Omar Kane Balla Aïssa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.